sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. xaadar bi nga xam ne mooy waa jotaay bi di sëriñ Fallou Boussa Hassan alhamdulillahi rabbil alamin du jar taqdim lu bëri ci moom ngir na ku ñu miin la ci penc mi ci waxtaan yu mel nii rawatina xeetu thème yu mel nii di ko yëngu ci gëstu ak jàng ak jàngale jiite Azhar bii di excellence waaye siiwe lool nag ci lii ñu ko soxlaa tey muy jàngale ci bind yu jëme nii bu bokk ci waxtaankat yi ak jàngalekat yi gën a ràññee ko bokk na ci li ko sama mas bi yëpp di nawee mooy waxtaan da koy jox yitte bu tem ba yomb mu demee daanaka nga gis ne da koy bind da koy waajal mu wuute ñeeg ñu bëri moo amaana tem ba mën naa yomb ba buy ñëw day fëkk rek jóg ñëw waaye moom bu mën a jox te yitte la te am méthode bu mu koy jàngale bu ñu ñëwee ci biir waxtaan bi dana gën a feeñ dana gën a leer kon ñu bàyyi loo xamante ni waxtaan bi koo bëgg a topp ñu ngi daw ci Al Xidma TV direct ci internet bi ñu ngi ciy ànd ak ci Mouhalim Info ak tim Daarul Ifada TV kon koo bëgg a topp ni mën na koo topp ci bërëb yooyu kon suñu Alxaaji Moustapha dañuy bàyyi mu taqdim muhaadara bi ginnaaw yi ñu dugg si ci muhaadara bi ànd ak sëriñ Fallou Boussa Hassan Alxaaji Moustapha bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صفوة الله من الخلق أجمعين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ñoo ngi am mbégte di nuyu kilifay jotaay bi waaye di nuyu suñu oustaz Serigne Fallou Boussa Hassan di am mbégte di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi di leen ziyaar bu baax a baax ci bis bu màgg bi ñu nekk di alxamis di benn ci bisu weeru koor yi nga xam ne nii lépp lu màgg la comme ni ko Serigne Bassirou waxee rek jotaay la yoo xam ne jotaay yi jàng la waaye jotaay yi fàttali la ndax weeru koor daa nekk weer woo xam ne nii lu ci ak jullit daan def rek bu agsee daf koy yokk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax Jibril ci weeru koor la ko daan nafaral alquran ba nga xam ne ci weer wi at mi nga xam ne mooy atam bu mujj ci la ko nafaral alquran ñaari yoon ñu xam ne kon loolu moo nekkoon ak tàggutoom yooyu nag nafar yooyu nag bind la yoo xam ne nii day concerné lépp ndax ab jullit bi mu jaayanteeg yàlla ba gëm ne moom ab jullit la ba gëm ne inna allaha ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ba mu xasee joxe loola booba la lislaam tënkoon léppal kon ngir mu bañ a bokk ci li nga xam ne yàlla dafa wax ci ñoom ne afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baad kon mboolem lu aju ci addunaam daf koy toppe ni ko yàlla waxee comme ni ñuy toppee lu yàlla wax ci diineem bokk na nag ci yi nga xam ne nii daa concerné dundu nit ki mooy naka lay tànnee ki koy jiite ndax kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al muslimuuna ala shurutihim illa shartan ahalla xaraaman aw ahalla xaraaman maanaam jullit ñi mboolem charte boo xam ne nii dañoo dëppoo ci seen biir ne charte booba kat baax na charte booba daf leen di engagé ñoom ñëpp waaye nag daal cay tegoon ne loolu charte boo xam ne daa araamal lu yàlla daganal baa mu daganal lu yàlla araamal kon am mbooloo bu ñu xoolee kenn ca seen biir dëppoo ca moom ne ko yaa ñuy jiite
kon kooka mboolem doxin boo xam ne nii am na ko mboolem koo xam ne bokkoon nga ca tànn nga am nga ca responsabilité kon nag naka la ñuy tànnee kooka loola moom la ñu Sëriñ Fallou Bousso di waxtaanal tey jii thème bi nag nit mën naa yaakaar ne xëy na nekkul lu ñu war a waxtaane ci jàkka waaye nag jàkka amul benn thème boo xam ne nii concerné na ak jullit te waree su koo mën a waxtaane ci jàkka ndax ka jiitewul jullit ñi jàkka ji moo nekkoon capitalam moo nekkoon lieu de guerre am moo nekkoon fam laaj dajeeg lépp nit nag mën naa poser question ne jamono kat daa soppiku kon est-ce que duñu tuxal li ñu daan waxtaane ci jàkka yi di ko waxtaane faneen waaye li tax soppiku boobu du mën a nekk mooy bu ñu xoolee dañuy gis ne lislaam kat jamono yéen jëlee jàkka def ko seen waxtaanukaay booba la diine gënoon a dox ci ñoom kon loolu mooy waral soppiku kat bu nekk loo xam ne xel bu rafet mën na koo daj naka la ñuy tànnee njiit ak njiit lu mën a doon ndax njiit bari nay façon ñu bari buñ ko waxee rek dañuy jàpp xalaat njiit li gën a kawe waaye nag njiit bari nay façon kii tànn lan mooy responsabilité lan mooy responsabilité kii jiite insha allahu tabaraka wa taala Sëriñ Fallou Bousso Hassane dara ñu ci indil ay leeral kon Sëriñ Fallou bismillah tafaddal mashkuran أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ñi fi teew mbokk taalibe yi ñoo ngi tàmbalee sunu kàddu ci nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru mag bi ñu dugg weeru koor ñaan suñu borom ñu dugg ci jàmm gën jàmm waaye li ñu ci digle mooy njéggal ak yërmande ak keroog safara yàlla defal ñu ko ci jiir ci nuyoo bi ak ziyaar ak alxalifatul aam bil muridin Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamal ay naal waaye jël nuyoo ak ziyaar bi teg ko ci loxol kilifa barab bi muy si Ahmad jot nañ ko mboolem njaboot gi nga xam ne ñu fekk di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di nuyu mbooloo mi nga xam ñoo taxawal waxtaan yu mel nii di nuyu itam ñi nga xam ne lañ saxal jotaay bi sëñ Bassirou ak sëñ Moustapha di sant bu baax ci li nga xam ne noonu lañ lay taayee jotaay tàmbale nag waxtaan wi ci ñaan suñu borom ci barkeb weer koor wi ñu nekk li nga xam ne moom lañ taxañ ci nuyoo boobu ñu nuyoo woon léegi te mooy jàmm ak yërmande ak barke mu ful ko ba mu bari lool mu tasaare ko ci àdduna bi waaye raw na réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fiy dund rawat na suñu réew di Sénégal muy loo xam ne nii fi ay jullit daje war nañ koy ñaan ndax bu ñuy xool àdduna bi bokk na ci li mu gën a ràññikoo ci jamono yi ñu toll nii mooy ay jafe-jafe yoo xam ne nii tasaaroo ay crise yoo xam ne nii foo xool donc fay gis ci wàllu koom-koom ci wàllu jikko yi ci wàllu melokaan yi ci fànn yu baree bari foo ci xool da nga gis ne ci crise lay dund loolu nag yóbbee ñu ne dal gi waroon am ci àdduna bi ñu gis ne dal googu dafa manqué lool te dal nag stabilité fu mu amul du mën a am nañu wax développement day delloo ak gox gannaaw ci wàllu koom-koom ak ci wàllu social ndax dal bu amul nit ñi duñu mën a liggéey te liggéey bu amul dem ca kanam wala boog développement du mën a am daal tam bu amul ñaaree du ndiwul askan bi dafay xajam te bu xajamee nag mooy waral yu baree bari tasaaro yoo xam ne nii bokkut yi nga xam ne nii mooy defar dundu doomu aadama tey bu ñu xoolee àdduna bi tey crime yi ni mu gën a bare maanaam tooñ ni mu gën a tasaaroo ci àdduna bi waaye itam li ñuy wax violence jëfandikoo doole ngir faj say bëgg-bëgg ni mu gën a tasaaroo ci àdduna bi da ngay gis ne kon ñàkkul dal bokk na ci li koy indi loolu nag di laaj ñun ñëpp ñu am ci benn taxawaay ngir mën a jàmmaarloo crise yooyu nga xam ne nii moom lañ tudd léegi te muy gën ci tasaaroo ci àdduna bi waaye itam fexe ba li ciy tuddee li ciy tukkee ci ay ngirte te mooy ay résultats yoo xam ne ni daf ciy tukkee te muy résultats yu négatif moom itam ñu mën a fexe ba lu na ko gën a mën a wàññee ko ndool ndax ñu ñëpp xam nañ ne la cay jógee doy na sëkk ngir mën a nëxal dundu doomu aadama ci kaw suuf crise yooyu nag lu koy indi ci àdduna bi lu bari la waaye léeg-léegi dina jóge ci bu ñu tolloo ci étape transition maanaam ñu war a jóge ci benn taxawaay dem ci beneen taxawaay xam ngeen ne nit ñi muy dundee
léeg-léeg da nga jóge ci benn taxawaay dem ci beneen taxawaay misaal tey nga jógee ci li ñuy wax tout tànk dem ci li ñuy wax adolescence jóge fa dem ci waxambaane dem ci étape yooyu bu ci nekk dañuy wax da ngay transition bi rek da ngay jóge ci beneen étape dem ci beneen étape noonu amee ci nit nag noonu lay amee ci mbooloo yi noonu lay amee ci population yi day am jamono yoo xam ne nii réew mu nekk wala population bu nekk dañuy jóge ci benn étape dem ci beneen étape diggante boobu ñuy tuxoon nag ñaare bu ñu amatul mat amatul ñor maanaam seenu mbooloo fa lay jaare tasaaroo seenu réew fa lay jaare tasaaroo kon bu ñu lajjee ci période de transition yooyu ñuy am mooy waral léeg-léegi population yi dund ay jafe-jafe yoo xam ne nii mën naa dem ba jax-jaxal réew ma ba indi fa ak tasaaroo ak pëccëxu am na ay réew ñu ni ñoo wax bu ñu ko tuddoon nga xool na muy doxee jamono yi loolu la ñu tegtale boo demoon réew mu mel ne Soudan tey lu mat ñaari at jëm ñett mi ngi ni yoo xam ne nii guerre civile bu métti la ñuy dund alal ju bari yàqu fa mbooloo mu baree bari faatu fa nit ñu baree bari tasaaroo fa daw génn nekk ay daw làqu lu ko waral mooy ne dañoo war a jóge ci étape dem ci benn étape ñu lajj ci jóge gi fa jóge loolu moo am réew mel ne Syrie moo am réew mel ne Libye moo am réew mel ne Yemen moo am Congo démocratique ak réew yu baree bari ci Afrique yoo xam boo fa demoon da nga fay fekk lu mel noonu kon jóge ci benn taxawaay dem beneen taxawaay population yu baree bari bu seen ñoom matul la leen di taxale foofu lay juddoo loolu nag la koy jur bokk na ca tam la mën a jur bokk na ca tam wala boog la ko mën a jur bokk na ca tam mooy ñàkk mën a tànn wala boog tànnin wu jaar bu yoon ci ñi war a wuutu ña fa nekkoon bu fekkente ne dañuy tànn te sàmmante wu ñoo critères yi nga xam ne nañu war a sukkandiku ngir tànn nattukaay yi ñu teg war a teg ngir mën cee sukkandiku ba mën a tànn ki ñu war a tànn ci tànnin wu jaar yoon loolu bu amul dañuy tànn tànnin woo jaarul yoon bu ko defee dañuy tànn ba noppi nag di ko rëcc fekk na bopp rek dafay wees kon état bu am solo la ñu waxtaane nu ñu war a tànne ñi nga xam ñoom ñoo ñu war a jiite ëllëg bu ñu ñëwee ci Sénégal sunum réew képp koo xam ne nii yaa ngi am gisin bu xóot te dugaloo ci parparloo dugaloo ci féete dugaloo ci mel noonu dugal sa njariñul bopp waaye da nga xool situation bi rek ni mu tëddee nii nga jàngate ko noonu te am ci gis-gis bu xóot mënta ñàkk da nga am jaaxle tuuti wala boog da nga yëg tiitaange tuuti ci sa biir situation bi ni mu tëddee jamono ñu toll nii ak xew-xew yi nga xam ñu ngi koy xaar mën naa am benn fan ñaari fan ci kanam wala ñett max jamono nag bu tolloo fii kon dafay mel ne discours yi ñuy wax yëpp rawatina discours yi bàyyikoo ci diine ji te mooy discours yi bàyyikoo ci jàkka ji suñu soit ñëw nga ci léegi ñu nekk nii discours yi bàyyikoo ci jàkka ji di bàyyikoo ci nit ci diine yi fenn dong la war a jëm te mooy ci ñaari mbooloo yi mooy li ëpp ci nit ñi ak ñenn ci nit ñi lépp ci nit ñi mooy masse populaire mooy suñu classe gi ñëpp nga xam ñoo ay citoyen simple rek lañ ak ñi nga xam ñoo ñenn ci nit ñi mooy kilifa yi moo xam kilifa yi diine yi la moo xam kilifa yi nga xam ne kilifa yi àdduna la kon ñaar ñooñu fi mu nekk ni discours yi yëpp dafa war a jëm ci waxtaan ak ñi mooy yee ñu njëkk ñi maanaam lépp ci nit dañ leen di yee lenn ci nit ñi mooy kilifa yi nag dañ leen di soññ kon ñu yee ñenn ñi soññ ñenn ñi ba ku nekk mën a taxaw yëkkati sa loxo jëmee ci kaw ne man de li ngeen di yaakaar ne mooy jafe-jafe bu war a juddu ëllëg fës naa yéene man mii du bàyyi ko ci man ku nekk ñoom jéem a assumer ses responsables ba mu wóor ne naan garantir naa leen ne de li ngeen di tiit ci Sénégal ëllëg muy ay jaxasoo ak i pëccëxoo fës naa yéene di jógee ci man loolu bu ñu fexee ba ñëpp ci nit ñi wax ko ñu yee leen bañ xam ko waaye itam yenn ci kilifa yi ñu soññ leen bañ mën a jël seen responsable loolu defe naa ne mooy discours bi nga xam ne nii fi mu ne nii fu mbooloo war a taxe di waxtaan loola war naa bokk ci la ñuy waxtaan kon war nañoo yee lépp ci nit ñi ba ñu xam ne réew mu dal wala boog mbooloo mu dal tudd ci dal xéewal la goo xam ne nii balaa nga koo xam da ngaa dem ba ñàkk ko fi mu ne jàmm ak salaam balaa nga koo xam dëgg-dëgg da ngaa dem bay dund ay jafe-jafe ci nga door a xam jàmm ak salaam réew yu ma tuddoon léegi nga xam ne nii ñoom xëy na bokk na ci la taaloon xeex ci seenum réew mooy dañoo nekk situation wax ñu jàpp ne bëgg nañ cee génn te war nañ cee génn tax ñu yëngal seenum réew tey bokk na ci liñ gënoon a bëgg mooy buñ jotoon la ñu amoon dootuñ def nii ñu defoon kon nañu yee nit ñi ba ñu xam ne réew mu dal bala nga xam jàmm ji ci nekk dangaa dem ba réew ma ak ñàkk dal dëkk dugg fa ba war na ci nga doon a xam ne kon la nga nekkoon ndekete lu am solo war nga ko sàmm war na noo yee itam lépp ci nit ñi ba ñu xam ne développement bii ñi ñuy dig ku nekk ne bu ngeen ma joxee danaa fexe ba réew mi développé développement mënta juddoo ci situation bu anarchique situation boo xam ne nii dafa jaxasoo
maanaam réew bu jaxasoo kenn mënu caa sukkandiku ngir tabax développement ci situation bu mel noonu. war na noo yéele ci nit ñi itam ba ñu xam ne bu ñu toppee ñi nga xam ne ni ñoom dañoo gëm ne li ñu soxla yoon yu mën a jaar ba am ko rek baax na moo xam ki ne si nguur gi la wala ki koy yittewoo nga xam ne gëm nañ ne ñoom yoon ñu mën a jaar ba li ñu soxla ñu jot ko rek noonu baax na bu laajee dóor bu laajee xeex bu laajee lu mu laaj ñoom dañ ko def ngir mën a jot la nga xam moom lañ soxla. loolu nag war nañoo yéen nit ñi bañ xam ne ñooñu bu ñu leen toppee ci seen melokaan boobu danañ ñu dugal ci situation boo xam ne nii ñettee loroo du weesu ñun ñii ndax am na ñoom ñoo xam tey bu ñu demoon ba réew mi jax mën naa am dañuy dem feneen bàyyi am nañuy nationalité wala am nañ feneen fu ñu mën a dem di fa dund. ñun ñi nga xam ne bu Sénégal doon tàkk day tàkk suñu kaw ba jeex tàkk waaye tax ñu jóge fi ñun ñoo war a xam ne kon topp leen ci doxin wi ñuy dox ngir ëllëg ñoom seeni bëgg-bëgg mën a faju war nañoo yee nit ñi ba buñ leen bëggee dugal ci yoon woowu ñu bañ kaa ànd ak ñoom. kon waxtaan ak ñenn ñi yee leen waaye itam waxtaan ak kilifa yi soññ leen mooy discours bi nga xam ne nii war nay bàyyikoo ci këru diine yi waaye rawatina barab yi nga xam ne nii mooy barabu jàkk yi. kon nag bu ñu nangoo loolu dañuy nangu ne kon am na responsabilité bu diis boo xam ne nii gàllu na ci sunu loos ñun ñëpp ku nekk sunu borom gàllu ko saw loos te nga war koo gàddu ci gën jaarafeti gàddin warte foofu nag dafay di feddali ku léeg-léegi saa su nekk ku nekk am na warte buñ gàll saw loos waaye bu waxtu tànn jotee nag warte foofu dafay gën di feddali mooy tànn dafay loo xam ne nii nit mënu koo ñàkk bañ a def jamono ju nekk ak saa su nekk dañ laa gàll saw loos lu nekk nga seet lañ ci war a tànn nga tànn ko même bu fekkee da nga leen du ma tànn sax dañ naan da ngaa tànn ñàkk a tànn waaye tànn ko kon tànn lu mënta ñàkk la bu jotee ku nekk nag war a xool say responsabilité yi te gàll nga sukkandiku ca ngir tànn te ku nekk ñu xam ne donte li nga yor benn kàddu rek la wala boog benn xob dong la li muy tuuti tuuti mën naa basculer situation bi dem ci beneen fànn mën naa foofu bu ñu fa demoon tey benn xob rek nit ki bu ko ëppalee mën naa tax lañ doon tànn moom mu jël kon ku nekk ba mu xeeb xob bi mu yor li muy tuuti tuuti ak li muy woyof woyof ku nekk ñu ne war a bàyyi xel ci ne la ngay tànn danga caa am ab cër ëllëg ci li ciy juddoo lépp loo tànn wala képp koo tànn résultat bu mu mën ci def buñ koy fay danga cay am su fekkee da ngaa tànn ka nga war a tànn mu mel na mu war a mel ñëw di def lu baax moom lépp lu def lu baax lu mu def danga ci am ab cër ci def gi mu ko def waaye soo tànnee koo xam ab safaan lay def itam bu ëllëgee lépp lu mu def buñ ko cay fay dañ la cay fayaale moo tax ñu jàngale ci lislaam ne kiy tegtal lu baax moo ki koy def ñooyam waaye kiy tegtal safaan tam moo ko koy def ñooyam kon ki nga tànn ëllëg lu mu def buñ ko cay lim dañ la cay limaale buñ ko cay fay dañ la cay fayaale ñàkk a xam nooy tànn itam nag du aw lay te ñàkk a tànn yu rafet tam mooy sabab ci lu baree bari li nga xam ne nii suñu askan yi ñi ngi jànkoonte ak moom ndax ñenn ñi mën naa am xamuñu lu ñu war a tànne ba tax ñu tànn kañ war a tànn wala ñenn ñi sax xam nañ ni ñu war a tànne waaye dañoo jaay seen ngor jaay seen dignité jaay seen teraanga ngir ay dërëm yu tuuti ñu jox leen ko ngir ñu tànn koo xam ne nii fekkoon bi bu doon loolu duñu ko tànn kon ñoom ñaar ñëpp seenu tànneet jaarul yoon ki nga xam ne nii nag moom nee na daa xam nu mu war a tànne ñàkk xam ni nga war a tànne du aw lay kon dangaa war a dem seeti ñi nga xam ne nii xam nañ ni ñuy tànne ñu wax ne booy tànn na nga seet bàyyi xel lii ak lii ak lii waaye ak jullit amul sañ-sañu tañaxu ak làmbatu ci lépp loo xam dañ koy def mbir mi daa mel ne rek bu ñu la tegaloon fi ay comprimé ay garab yiy faj ay doom yoo xam day faj ñu tegal lay doom yu baree bari yaakaar naa ne ku ànd ak sam xel doo ñëw rek daal di commencé jël doom yi di naan te xamoo lu muy faj il faut nga laaj ne garab sàngam lan lay faj bu dëppoog la lay faj yow nga door a jël garab googee doon koo naan waaye doo jël rek di naan boo naanee mën na laa jox loo xam ne ab safaan da lay jural li ñuy jublu nag muy ëllëg ñi ñu war a yilif war ñoo jiite moo garab googu ñu war a naan ñoo yem ndax bu ñu tànnee ñoo xam ne nii meluñ nañu war a mel la muy jur ci suñu kaw lay dal kon bu nekk war ngaa laaj ni ngay laaje garab yi gës ba xam gi la ciy faj war ngaa mën a xool ñi fi teew tam ak ni nga war a tànne
ba xam ki nga xam ne nii wóor na ne jàpp nga ne li nga bëgg a fajtal moom mën na koo fajtal nga doon koo tànn. kon xëy na jataay yu mel nii foofu rek lay dugg te li ci gën solo nag mooy yee te xale yi nga xam ñoo toll ci jóg génération yu bees yi nga xam ñoo toll ci jóg bañ xam lan mooy seen ndono te ñu mën koo sàmm waaye itam xam li jamono laaj bañ mën caa doxe nañ cee war a mën a dox loolu nag ngir ñu am ko dañuy def ay jataay yoo dañuy waxtaane yu mel nii te lépp luy farfarloo ak féete ñu jéem ko ca génne waaye ku nekk la nga jàpp ne mooy dëgg te nga gëstu nga jàpp ne mooy dëgg te nga mën koo leeral nga leeral ko ngir mbooloo bi mën cee jariñ xëy na ngir gën a xóotal tomb bi danañ tëbb tuuti ci baatu politique ndax ñu ngi jëm ci loo xam tànneefu politique danañ wax lan mooy politique ak ban solo la am ak ndax def politique mën naa ñàkk wala mën na ñàkk warteef la wala du warteef suñ noppee xool xeetu def politique yi am xeetu bokk ci politique yi ci am ñu séddale ko ay xaaj door a waxtaan nag ci melokaani yi ñu war a xool ci nit kañuy tànn suñ noppee dañu tudd tuuti ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni mu nekk woon njiit lu mat njiit joxe ci ay tegtal yoo xam ne nii képp koy jiite war nga koo mën a jàngee ci moom ngir nga nekk njiit lu mat li nga doon su ko defee nag door a tënk jotaay bi ci kàddu yooyu. kon baatu politique baat la boo xam ne nii tasaaroo na lool jamono ji ñu toll nii amit déggin yu baree bari yoo xam am na ci waaye bu ñu delloo cosaan dañuy gis ne boroom gëstukat yi boroom xam-xam yu njëkk yi dañuy wax ne suñu borom dafa mel ne doomu aadama bu ñu koy bind daf koo mooñaale politique ñu ne mi ngi mel ne lekk ak naan nga xam nit ñi ngi koy jutuwaale dafay mel ne politique tam suñu borom bu ñuy bind daf koo boole ci suñu biir traite ñu koy def ndax politique weesul rek nu ñuy fexee ba mën a yéwénal mbirum mbooloo nu ñuy fexee ba li ñëpp bokk ñu mën koo teg ci yoon woo xam ne nii ku nekk dañ cee mën a jot ci la cay sàq nu ñuy fexee ba réew mi nga xam ne ñëpp ñoo ko seq nu ñu koy saytoo ba mu jaar ci yoon loolu rek mooy politique su fekkente nag dañ ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ku nekk dangaa am loo jox ci sa ak sa yelleef ñu jox kenn wala mbooloo ne leen jiiteel leen ñu dañu ko saytul kon mbir mi mbirum ñëpp la ñëpp ko bokk lépp ñëpp nag lu ne ku nekk daf ciy nekk ku nekk ni ñu bokk réew mi am nga sañ-sañ ak ju mat sëkk ci bu joxe sa gis-gis jotee nga joxe sa gis-gis waaye tam am nga ak yelleef ju mat sëkk ci yoon wi ñu koy doxale nga wax ne ànd nga ca wala àndoo ci ni nga jafe ci sa ak sa yelleef joxe noonu nga amee ak ci buñ koy doxal nañ koy doxale nga wax ca sa xalaat kon politique mooy force bi doole ji am wala boog mbooloo mi force bi ñu am doole ji nekk seen loxo nun koy mën a séddalee ba ku nekk mën caa jot la nga ca war a jot dem nosu boo xam ne nii kenn du ci gis ngay jàpp fànn ko amee solo noonu nag yaakaar naa ne kenn amul sañ-sañu génn ci loxo kenn moo tax mbooloo mi wala askan yépp ci mbooleem composante yi nga xam ñoo ci nekk moo xam jigéen ñi la moo xam góor ñi la mag ñi ndaw ñi la ñi ci toll ñi seeni ak toll ku amal ku amul ku am ku amul ñëpp rawat na xale yi nag ñoom ñëpp war nañoo dugal seen xel ak seen xalaat ci réew mi niñ koy doxale ngir mu gën a mën a jaar yoon xëy na nag boo gisee ñu waxtaane politique ñenn ñi di ko bañ ba jàpp ne sax waris ko waxtaane ci barab yu mel nii xëy na dañoo xàmmeewul baat bi en tant que théorie ak ni ñu koy doxale politique en tant que théorie moom lu baax la mën da génn sax nag ci diine dañu ko gën nar a gisee ci kanam tuuti waaye nag niñ koy jëfandikoo nag moom moo yàq baat bi diaboliser ko ba ñu bare bari boo ko waxee ñu ne baat bi baaxul ñoom ñoo ko yàq ba mu tolloog wor ak wax lu dëgg wax ju ñaaw saagante ŋàññante ba sax def ay crime yoo xam dañ koy def wala rey nit ñoom seen yoon néew ci wala tëj koo xam ne deful dara lépp nga def bëgg koo def ci turu politique loolu nag yoonu politique moom néew ci kon politique en tant que théorie ak politique en tant que pratique léeg-léeg dañ leen di war di ràññat mi ngi mel ne l'islam rek l'islam ci nga xam mooy suñu diine ñun boo doon xool ni ko jullit yi dundee mën ngaa xeeb l'islam waaye kon boo bëggee xam l'islam dëgg-dëgg da ngay dellu ci texte yi wala ci yax yi nañu ko ca binde nga waxe ko noonu boobaa dañu xam ne l'islam dara newu ci naka noonu tam politique boo dee xool suñu politiciens ni ñuy dundee mën ngaa dem ba jàpp ne politique dafa salte kenn waru koo def kon boo ko bëggee jàngale dëgg-dëgg da ngay dellu ci nañ ko gëstu woon démb ak bërki démb xamlee ko noonu boo ko defee ku koy def nag te bëgg koo def ci jaar defin bu jaar yoon nga mën koo jaaree ci façon boobu léeg-léeg nga gis koo xam def naan la politique bokku ci l'islam ndax mënoo gis fenn fu la ko alxuraan wax wala yu mel noonu loolu itam tekkiwul ne politique bu lañ koo def ci l'islam
ndax bari na baat yu am solo lool ci lislaam te boo delloo ci alxuraan doo ko ci fekk lu mel ni baatu aqiida pas-pas baatu aqiida boobu gëstukat yëpp nee nañ amul ci alxuraanul karim te mooy alxuraan ba alxuraan jeex li muy jàngale weesuwul pas-pas bu sell kon baat bi ñàkk a ñëw ci alxuraan waaye maanaam moom daa fees dell ci alxuraan bu ñu waxtaani wàllu jikko fadila te mooy ngëneelu jikko yu baax yi gëstukat yi nee nañu rotul ci alxuraanul karim waaye bu ñu gis alxuraan ci tàmbali ba ci jeexital bi li muy jàngale weesuwul jikko yu baax ak melokaan yu baax kon ñàkk a ñëw baat bi ci alxuraan tekkiwul ne bokkul ci diine kon jëmmi baatu politique mën naa am ñëwul ci li alxuraanul karim waaye nag lam wund lépp moom la alxuraan di jàngale nu ñuy fexe ba teg nit ñi ci yoon àtte ak bu jaar ci yoon gouvernance boo xam ne nii dana jaar ci aw yoon kon nag baat bu mel noonu bu fekkee noonu lañ ko déggee dañuy mën a saxal ne kon def gi moom mën naa dem ba nekk warteef ci nit ki mën naa dem ba nekk warteef ci nit ki waaye su àggut foofu itam dafay nekk faratey mbooloo nag léeg-léeg dañ jàpp ne moo gën a woyof faratey jëm waaye faratey mbooloo farata ju diis la ndax mooy loo xam ne nii bu ko ñenn ci mbooloo mi taxawee te nañ ko taxawee baax mën naa wàcc ñi ci des waaye bu ko kenn taxawu ci mbooloo mi nag mbooloo mépp ñooy àndandoo am toor ci la ciy jóge bu dee faratey jëm nag kenn ku nekk boo ko deful la ciy jógee ci yow dong lay yem bu dee faratey mbooloo nag bu fekkente ne kenn defu ko mbooloo mépp ñooy am bàkkaar ci ñàkkee def kon politique mën nañ koo dugal ci biir faratey mbooloo moo tax il faut que ci nit ñi am ñoo xam dañ koy féetewoo te di ko doxal nag te doxalin wañ ko war a doxale bu ko defee ñu bàyyee na dañuy des nekk ci yeneen yitte yi ña koy doxal na kon war nañoo bàyyi xel ci ne tañaxu ak làmbatu moom war nañ ko caa génne ba mu set wicc ñun nag ñu bari ci ñi ñu ay politiciens suñu gox yi ñëpp ci ñoom dañuy tañaxu dañuy làmbatu ñu bari ñoom boo leen laajoon sax lan mooy baatu politique sëñ bi mënuñ la ko leeral loolu nag ak làmbatu ak tañaxu moo tax képp koo xam ne nag yaa ngi dox ak sa xel nag war ngaa bàyyi xel ci ne la ngay dëgëral te dugg ca biir war nga koo xam bu baax a baax war ngaa xam ne politique dafa laaj formation ñu formé la waajal la ci wàllu xam-xam bi ndax xam-xam la boo xam dañ koy jàng ay nit dañuy def mat fukki at la ñuy jàng weesuwul politique ak li ci aju kon war ngaa xam ne ni fànn la boo xam balaa nga dugg war nga koo xam waajtaay ci xam-xam bu mat sëkk waaye itam waajtaay ci wàllu cosaan mbatit nga xam sa dëmb ba mën cee sukkandiku ngir mën a defar sa tey waaye itam war ngaa xam bu baax jamono ji ngay dund lan la laaj ndax réew mi ngay dund mën a koo génn ci àddina bi te àddina ku nekk xam ne ne jamono ju nekk ak saa su nekk dafay am lu mu laaj ak doxalin wax daf koy laaj kon képp kuy def politique war ngaa xam jamono ji fi mu toll ak li mu laaj nga di ca bàyyi xel waaye itam war ngaa mën a xam bu baax di nekk ci mbir yi ci suuf te du feeñ ci kaw nga xam da ngay xóotal ca biir doon koo gis war ngaa xàmmee li ci kaw ak li ci biir jëkk ngay dugg ci mbirum politique waaye nag def politique boo xam yaa ngi ko teg sa bànneexu topp donc wala da ngay làmbatu te la ngay def loola moom li muy jur lu jëpp mooy ak rëcc ak yoon jox wala boog ak lajj moom la ñuy jural ñun nag boo gisee politique di jur ci ñun lépp ak yoon jox ak lajj mooy ñu bari ñun dañ koy def te liñ ci war a xam dëgg-dëgg xamuñu ko ñu war a ràññat li tam nag ñun li ñuy tuddee politicien ak koo xam dafay teew am ñoo xam dañoo teew rek waaye nekkuñu ay politicien ñoom fa ñuy defee maanaam dañ teew waaye duñ wax duñ def dañ leen wax def leen ñuy def wax leen ñuy wax waaye amuñu lu ñuy wax amuñu lu ñuy dindi fa ñuy dogale amuñu fa kàddu kooku daa teew waaye bokkul bu ñuy wax politicien dëgg-dëgg mooy ki nga xam dafa am gis-gisam buñ teewee fañ ko war a gaaral mu ko fa gaaral lu ñu wax mu am ca xalaat génne ko ca bu ca àndee am sañ-sañu ne ànd naa ci bu ca àndul ne am ne sañ-sañu ne ànduma ci ki ñuy wax militant tam ci politique mën naa bañ a nekk politicien parti politique boo gisee fa am ay militant yi ñoom nit ki lañ gëm la muy def lu mu def rek baax lépp lu mu deful baaxul lépp lu mu def baax na kon ñoom amuñu xalaat ñoom ay militant lañ ñooñu di ay politicien mooy nit ko xam dafay jëfandikoo xelam ci li muy gis bu ca àndee dana wax ne nangam ak nangam moo tax ma ànd ci bu ca ànd itam dana wax ne nangam ak nangam moo tax ànduma ci ñooñu nag mën nañu def ñetti xaaj am na koo xam ne ni moom électeur dong la maanaam moom citoyen simple aw kartam la yor bu wote jotee mu dem wote ji mën naa am sax milité wul ci benn parti politique waaye daal mi ngi kartam bu élection jotee dana xëy dem wote ji dellu ci liggéey kooku la muy def mën naa dugg ci biir politique am ci koo xam ne nii moom dafa créer parti politique wala mu créer mouvement boo xam ne nii da caa bëgg a sukkandiku dagaan baatu askan bi ngir ñu fal ko mu am itam projet de société boo xam ne nii moom lay présenté nit ñi di ko défendre kooku itam kenn la ci politicien ak ki yoo xam ne nag kilifa la
mbooloo ne ci gannaawam di ko déglu mu war leen a orienté war leen a teg ci yoon war leen a jox ay ndigal ci fànn yépp kooku tam mën naa def politique. kooku it bu ñu ci tuddee kilifa diine am na sañ-sañ bu baax wala sax dafa war a def politique ndax mbooloo mi ni ci gannaawam daf leen a war a orienté fan lañu war a teg seen tànk. ñun ci murit gi bi ñuy jébal dañuy wax jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira kon mbirum àddina bi ni ñu war a gindee ci mbirum àddina àllaaxira bu mbirum àddina teewee tam noonu nga ñu war a wax fan lañ ci war a teg suñu tànk na doon nag wax joo xam da nga koy teg ci liy jariñ mbooloo mi te doo ci gis sa njariñul bopp. kon kilifa gi nga xam ne ni mbooloo dafa topp ci gannaaw mu war leen orienté war leen jubanti moom itam am na sañ-sañ ci def politique bu baax a baax. kon ñett a ngi noonu ñoo xam ne ni ku nekk mën ngaa def politique waaye nanga ko def mën naa wuteeg keneen kanam koy def. ñett ñooñu ñëpp dafa am ay charte yoo xam moo leen boole ak ku nekk nga am charte yoo xam ne ni yow dong ci loo jees charte bi leen boole ñoom ñëpp nag mooy ku nekk la ngay def moom war nga koo xam bala nga caa dugg war ngaa xam bu baax a baax li ngay dugg lu mu doon. kii vote ji balaa vote ji war naa xam lan mooy vote lan lay tekki ak naka lañ koy defee ak ban taxawaay naa ci war a am. kii créé mouvement wala parti politique war naa xam parti politique mooy lan ak projet de société bi mu ñuy présenté war na koo xam saytu ko bu baax a baax. kilifa diine gi itam wala boog kilifa gi mbooloo ne ci gannaaw mu war leen orienté ci jubluwaay itam balaa koo def war naa xam fa mu leen di jubal fa mu leen orienté lan la ak lan moo ci mën a jublu ëllëg. kon yëg-yëg responsabilité ku nekk ci la ngay def moom ñoom ñett ñëpp la war. kon ki nga xam dafa am yor kartam war a dem tànni maanaam ay fan yu néew war naa xam ne lépp lu mu tànn mu ëllëg am na cër responsabilité bu diis boo xam ne nii day gàllu ci loo sant la mu tànn. kon bala ngaa voteel kenn parti politique la wala kenn nit la wala candidat indépendant la wala boog mouvement la yor war ngaa xam ki ngay voteel ku mu doon war ngaa xamit ci lan lay woote ak fan la jub war ngaa xool it ci tànneef bi nga xool ki nga xam ne nii moo gën a jege sa diine. boo def jullit ki ngay tànn la nga ci war a jiital ci critères yi ngay xool ci moom mooy ban taxawaay la am ci diine. mënoo xool ki nga xam ne nii laïc la moom dafa gëm ne diine warut am dugal loxoom ci réew mi ak ki nga xam gëm na ni diine dafa war a dugal loxoom ci diine kii ci réew mi ñaar ñooy booy tonn war ngaa xool ka nga xam moo gën a jege diine moom nga war a njëkk a xool ci moom. kon ki yor kartam war koo sànni ji fekki fan yu néew bala koo sànni ñi mu koy sànni war naa xool ka ci gën a jege diine mu sànnil ko waxuñ nag ka ci nekk nitu diine waaye ki ci gën a jege nitu diine léeg-léegi nag da ngay gis ñaar ñoo xam dañu naan kenn du ci nitu diine waaye ci lislaam dañuy wax axaf dararin dafa am dañu ne ñaar bu taxawee sa kanam te bu nekk loraange ne ci da ngay xool ka ca gën a woyof loraange nga tànn ko. kon man ngaa gis ñaar ñoo xam ne ni ñëpp kenn delluwaayam nekkul diine waaye nag am na ku ci gën a jege diine lu mu néew néew kooku moom ngay jiital ci koy tànn. kon booy rekaat kooku ngay njëkk a xool war ngaa bàyyi xel tam ki nga xam ne ni moo ëpp dogu ci ne buñ ko falee ci moom lañ ëpp yaakaar ci ne njariñul mbooloo mi moo ciy gën a taxaw kooku tam war nga ko bàyyi xel boo xoolee wetu diine yi ba dem mooy nga xam gëm nga ne kii nag ëllëg si biir mooy ëppal njariñ mbooloo mi bu ñu lay xoolloo tam nag kenn waxu la ngay lu ñuti nit kii bay dem ci biir li biiram waaye yow li nga mën a xam ci kaw moom ngay xool ci ngay mën a sukkandiku boo ko defee rek sa jaan daal di wàcc. kon yow miy carte yor carte loolu war nga ko bàyyi xel booy dem di ko sànni ki nga xam nag moom candidat nee na dafay laaj askan ñu jiital war naa bàyyi xel ci ne war na noo wan programme bu leer nañ projet de société boo xam ne nii lépp lu ñu yitteel daf koy dëxañ ci biir waaye nag moom bu dee jullit te bëgg a sàmmonteeg lislaamam ci la muy tànn la muy dëgtal mbooloo mi war na caa bàyyi xel cëslaay yi nga xam dafa sax ci lislaam mu bàyyi xel ci ne bu ñu defal programme am loolu war naa feeñ ci biir te mu wóor ko ne nag bépp programme bu mu jox nit ñi ba nit ñi sukkandiku ci ba voteel ko responsabilité entière la ciy am ci kanamam ak diggam ak subhanahu wa ta'ala bu ëllëgee yàlla daf na ko laaj ne ko li nga waxoon nit ñi bañ gëm la nii ak nii nga ci taxawoon waaye waxuma la sax ëllëg waaye fii ci àdduna bi rek dana ko layoo mbooloo ndax boo waxee nit ñi ba nit ñi sànni la te lañ la waxoon defoo ko bu ëllëgee da nga taxaw ci kanam mbooloo mi ñun la ñu waxoon defoo kon gàttañ goo ci am ci li nga taxaw waxoon ne nañ ma fal bañ fal la ëllëg danañ la ci isaab da nga ko réglé ak nit ñi waaye jamono ji ñu toll bala ngaa gën àdduna tam da nga ko réglé ak nit ñi kon kii présenté boppam moom di dagaan baat askan wi lam ñuy présenté war na caa bàyyi xel bu baax wàllu diine yi fekkente ne bëgg na cee sàmmonteeg lislaam mu des nag ki nga xam moom nee nañ kilifa diine jàpp naa ne xel nanguwul koo xam ne nii boo dëkkee diine moo la dëkkal boo solo diine moo la solal
buñ la joxee cër diine moo tax ñu lay jox cër jàpp naa ne xel mënta nangu loolu nga am ko ci diine ba noppi wëlbati ko défendre principe yoo xam dafay mabbu diine ji loolu dafay mel ni nga taxaw ci carum garab di ko gor bu daanu di am yow yaay njëkk daan kon nag képp kilifa diine koo xam ne nii yaa ngi défendre koo xam ne nii principe bu ñam yor day mabbu diine jàppal ne ko ni yaa ngi mabbu keneen bi nga xam ne nii wala ba car bi nga xam ne nii ci nga taxaw kon kilifa diine séentu nañ ci moom mu orienté nit ñi ci wàllum fu ñuy teg seen tànk ci wàllu adduna bi waaye nag na xam ne duggam ci politique moom ay danger yu baree bari moo ko wër kenn bañul mu def ko waaye nag na xam ne bu koy def ne fekk rek défendre njariñul mbooloo bi njariñu jullit yi kese na tax mu cay dugg bu mu ca dugg mukk ngir ay njariñul boppam wala ay intérêt yu gàtt yoo xam ne nii moom la cay bàyyi moom la cay jële mu xamit ne bokk gi muy dugg ci politique maanaam lu baree bari ci ay danger ci biir yoo xam ne nii bu ko xamul mën na koo jural ëllëg loo xam daf koy rëcc moo tax bala ñuy dugg war na koo xam-xam bu mat sëkk war na koo laytaay war naa nekkit ku xam jamono ni muy doxe ak mbir yi ni muy doxe mu xam ko xam bu wér sëkk mën a xam bu baax it fiir yi nga xam ne nii politiciens ñu ngi koy teg te di ci rëbb nit ñi mu xàmmee ko bu baax war naa xam it digge yu neex yi nga xam ne nii gars yi dañuy war di ko dégg nit ñi te buñ amee lañ bëgg dootuñ ci def dara kilifa diine war na koo xàmmee bu baax mu war ko wóorit ne nag nit bu ngeen bokkul ay yéene ñaareel la muy seeni jëf la muy jur mu nuroo dana jafe moo tax yéene bu bokkul lay jóge jëf ya mën naa wuute moo tax ki nga bokkul yéene ñaari ngeen ànd dana jafe kilifa diine gi war naa bàyyi xel ci ne tarxiis nitu politique bu tarxiisee moom daanaka problème mu ay waxtu ak i fan rek lay doon dañ koy commenter ñaari fan ñetti fan mu daal di jeex waaye nag kilifa diine bu tarxiisee moom mbooloo lay yóbbaale te tarxiis ba mën naa yàgg seen biir mën naa yàq lu baree rek moo tax nitu diine na bàyyi xel ci ne def politique kenn bañu ko ci moom léeg-léeg sax dañ koy bëgg ci moom waaye nag na xam ne ay jafe-jafe yu baree bari mi ngi ci biir war naa xam lu baree bari itam door ci dugg bala koo def bu jëy dugg it na ca dugg ngir njariñul mbooloo mi ni ci gannaawam waaye du jiital njariñul boppam moom dong ñu bàyyi xel tam ne jël diine ji di ci def commerce rawat na nga yóbbu ci marché boo xam lépp fa lamb muy marché politique nit diine ku nekk war nga koy moytu bu la kenn dugal ci diine ji nga di ci commerce nañ la jox nangam nañ la defal projet sàngam ngir nga mën a war mbooloo mi topp sa gannaaw ne nañ ma jàppale loolu kilifa diine ku koy def jàpp ne yaa ngi commerce ci diine te marché ba nga ko yóbbu marché bu lamb la muy marché politique kon nitu diine war naa màndaxe bu baax li muy gañe ak li muy perte ci politique bari na lu ñu jàpp ne nga ñaay la nag bu ñuy wax perte nga moom loolu dong moo tax ñuy wax perte ma kon kilifa diine war naa def politique ñu ngi koy seetlu ci moom waaye na bàyyi xel lu baree bari bala ca kon ñooñu ku nekk mën ngaa def politique mu des nag léegi kon critères yi nga xam jàpp nañu ci la ñu war a sukkandiku ngir mën a tànn njiit li nga xam ëllëg moom la ñu bëgg a tànn kon mën nañu xool fànn yu baree bari ci nit ki balaa ñu koo tànn fànn gi ñu war a njëkk a xool mooy fànnu ruuxaaniya te mooy spiritualité bi maanaam wàllu yëg-yëgu biiram relation bi nit ki seq diggam ak boroomam ci lañ war a njëkk a xool ngir mën a tànn ki ñuy tànn sa digg ak sa borom mooy relation boo xam bu sellee rek sa digg ak nit ñi relation boobu mën naa sell waaye sa digg sa borom bu sellul rek sa digg ak nit ñi sell dana jafe kon bu ñuy xool nit ki nañ xool diggam ak boroomam naka la mel bu ñu gisee diggam ak boroomam wan nañu ne sell na rek mën na noo jàpp ne moom diggam ak nit ñi dana sell moo tax jiite du problème mu xam-xam kese du problème mu ay compétence kese waaye problème mu moralité la problème mu jikko la ak ay melokaan yi ne ci nit ki ñuy wax Sahrawardi boroom xam-xamu diine bu mag la woon ci ñi jiitu dafa daan wax ne bu ngeen di tànn njiit ñett mën ngeen koo xool ñett ngeen di xool li ngeen di njëkk a xool mooy al-mutawaghil fi ta'alluhi wal bahs nee na xool leen ki bari xam-xam lool te côté moralam baax lool ay jikkoom baax nee na kooku ngeen di njëkk a xool bu ngeen ko gisee na ngeen tànn kooku ki am njàngam mat sëkk waaye ay jikkoom mat sëkk nee na bu ngeen gisee kooku ngeen di tànn nee na bu ngeen ko mën am ngeen xool ki ci topp mooy al-mutawaghil fi ta'alluh wal mutawassit fil bahs nee na ngeen xool ki nga xam ne nii moom ay jikkoom rafet na lool donte ab xam-xamam dafa digg dóomu maanaam njàngam di moom noonu ngeen teg ca ko kon bu ngeen mënta am ku njëkk gi wut leen di ci topp mooy ki nga xam ne nii diggam maanaam jikkoom baax na donte am njàngam demeewul noonu nee na bu ngeen mënta am kooku ngeen teg ci ñetteel bi mooy ki nga xam ne nii mutawaghil fi ta'alluh waaye adimul bahs
nee na mooy koo xam jikkoom baax na lool donte nag jàng moom def ci daal kon ngeen tànn ko waaye li mu ñuy bañ loo mooy ñu tànn nit ngeen ne am xam-xamam bari ndax lu baree bari li ñuy jàmbatee àdduna boroom xam-xam buñ jël moo ñu ko teg kon bu ñuy tànn dañu jiital jikko ci ki ñuy tànn xool diplôme yu am ak fa mu toll ci wàllu jàng ak gëstu kon mu ne bu ngeen mënee am ki nga xam jàng na te ay jikkoom baax mooy ki gën bu ngeen ko mënta am ngeen tànn ki nga xam jikkoom baax na waaye am njàngam daal diggu doomu bu ngeen ko mënta am ngeen tànn ki nga xam ay jikkoom baax na doon am njàngam demewul noonu waaye bu leen tànn nit mukk koo xam ne jàng dong leen waaye ay jikkoom moom dara baax mooy kooku ngeen di njëkk a seet kon jiite li ñu njëkk a xool ci ki ñuy tànn mooy côté moral bi li ñu njëkk a xool ay melokaanam ay jikkoom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dañ ci ñëw ci kanam tuuti doon na ko jàngale nee na woon bu leen ànd ak nit ci testé wu leen mu mel ne dañ koo laaj ni ñuy testé nit mu ne lu yomb la ku ngeen bëgg a testé xool leen digganteem ak ndigali boroomam yi su fekkee nag gis ngeen ndigal yi moom lam ca man lépp ma ngi koy def waaye tere itam gis nañ mu ca def lenn nee na bu ngeen di jël tànn leen ko waaye nee nag su ngeen ko gisee muy def lenn loo xam yàlla daf ko aaye wala mu bàyyi lenn loo xam yàlla daf koo digle te man koo def ko nee na leen wóor ne bi ngeen gisoon muy ferank laaj asamaan seen jàpp leen ay pexe la waaye duñ ko baax kon jikko moom la ñuy xool ci ki ñu war a njëkk a tànn moom la ñu njëkk a xool ci moom suñu xoolee ba noppi nag xool wàllu matière diggam ak xaalis dañoo wax ne mooy testé bi nga xam ne koo ci testé mu jàll ñaari feneen foo ko testé mën naa jàll xaalis mooy mi xàkku rijaal mooy test bi nga xam koo ci testé mu jàll ñaari boo ko testé feneen mën naa jàll kon nit ki tam war nañoo xool diggam ak alal démb ak bërki démb lu mu ci nelaw ndax poste yi mu yore woon yoroon ay responsabilité alal daan jaar ci loxoom naka la daan doxalee moom ndax alal ji mu yor alal ju lew la wala alal ju jàpp nañu alal ju léwul la kon diggam ak alalam moom nañu ko xool ndax mas nañ ko dénk kees mu këppoo ko ndax mas nañ ko dénk alal jàmbur mu sàcc ko wala yu mel noonu bu ko defee ñu xool fonction yi ñu ko daan dénk démb ak bërki démb tam naka la ci daan doxe fonkoon na ko wala fonk ko woon joxoon na ko ci wala jox ko woon ci loolaat dañ ko xool ci ñuy tànn su fekkee mës naa yor yu mel noonu su fekkente ne loolu xool nañ ko def ñu xool na côté social mooy ñu xool moom mii ñëw ne dañuy dagaan suñuy kàddu démb ak bërki démb naka la doon doxalee ak ñun ndax amoon nañ soxla si ñun démb ak bërki démb wala daa dem ba soxlaa ñu door a ñëw di ñu nemmi ko si loolu lu ma ta bàyyi xel ki nga xam daa soxla rek ñëw bu soxlaa matee doo ko gis kon ki nga xam démb ak bërki démb yitteeloon nga ko mu lay nemmi ko di xam ci looy nekk di jéem a xam looy nekk booy tànn kooku war nga koo bàyyi xel kon loolu war na ñetti côté yëpp war nañ koo bàyyi xel ci ki ñuy tànn mooy côté wàllu moralité am te mooy jikko ji diggam ak alal diggam ak relation bi mu seqoon ak nit ñi démb bërki démb dëkk muy ñëw di dagaan seeni kàddu ñu war caa teg nag al qawiyul amin di ko alxuraan di jàngale nee na booy tànn tànnal al qawiyul amin mooy ku wóor nag mooy ki nga xam ne nii moom melokaani njiit yu baax yépp daje na ci moom mooy ku mooy wóor na diggam ak boroomam wóor na diggam ak boppam wóor na diggam ak nit ñi kooku boo xasee am rek jikko yu baax yépp mën naa am daje na ci moom wóor na diggam ak boroomam wóor na diggam ak boppam wóor na diggam ak nit ñi alali mbooloo mi tam ku ci am kawlute la kooku moom boo ko xasee am rek mën nga koo tànn waaye ku nekk xam na ne volonté bu dëgër maanaam nga amul dogg mën da ñàkk ci ki ñuy tànn ndax li nga am muy ay théorie nga wax ko ñu dégg ko bis boo demee ba toog il faut nga am dëgër ku ma sëkk nag ngir mën a wëyal xalaat yi nga xam moom nga am nit ku faible ay xalaatam mën naa baax lool waaye du ko mën a wëyal ndax wëyal dafa laaj nga am volonté ferme ci ne man lii laa digge woon nit ñi te dinaa ko def kon alqawi al amin ku dëgër ba noppi wóor moom la ñu tànn bu ñuy tànn boroom xam-xam yi nag dajale nañ ay melokaan yu baree bari yoo xam ne nii nit ki nga xam ne ni candidat te ñëw di waxtaan ak yow dee ko xool ci moom boo gisee ci moom rek jàppal ne candidat bi taxaw ci sa kanam mën nañu am ci moom yaakaar donte nag yaakaar rek la mën a ko naan ci moom bi ci jiitu mooy façon bi muy communiquer ndax am na communication bu baax wala amul communication mooy feeñal nit boroom xam-xam bu baree bari bu mat dafa am ku ma sa ñëw toog ci wetam maanaam mu ne ko toog rek mu ne ko mel ne mu ngi koy gisaat mu ne ko gisaguma la da ngay wax takallam xataa araak mu ne ko waxal ba ma gis la ndax gisaguma la moo tax wolof di wax ne ku wax feeñ moo tax communication moom ngay njëkk a xool ci nit ki te candidat bi ñëw déglu ko na muy communiquer ndax am na capacité wu li mu bëgg ci nit mën na leen koo leeral ci façon bu leer nañ mën koo jot nit ñi ci leer façon bu leer nañ loolu ngi di ko xool ci moom ndax nit fekkente ne
lam bëgg mënu koo leeral du ko mën a wéyal il faut que mën koo leeral ba mu àgg ci bopp nit ñi lii ak lii laa bëgg ci yéen te nii ak nii fii ak fii laay jaar ba mën fa àgg kon communication bi na nga ko déglu bu baax a baax na nga bàyyi xel yan baat lépp lu muy jëfandikoo baat yi mépp lu muy jëfandikoo nit koo xam ne nii boppam dong lay wane ci communication booy fal bu ko fal kii ëpp lu muy jëfandikoo baatu ñun na nga ko bàyyi xel moo ëpp solo kii jëfandikoo baatu man ñaare foo gis kuy jëfandikoo lépp mu koy delloo ci boppam ñaare boo ko falee ci boppam lépp lu muy yittewoo kon communication yi baat yu baree bari dee ko déglu bu baax di ko teewu deel xool ba xam lan lay jox priorité ndax dafay nit ku forcé wala nit ku gëm convaincre la maanaam ndax day jéem a convaincre nit ñi wala daf leen di jéem a imposer loolu tam yaa ngi ko xamee ci baat yi muy faral di jëfandikoo kon communication nañ koy déglu bu baax a baax surtout rawatina ci jamonoy campagne bu nekk nañ déglu ngay communiquer danañ ci mën a sukkandiku ba xam yow sa personnalité ban façon personnalité nga am war nañoo xool itam moom équipe bi mu àndal naka la ko composé ndax am na capacité composé équipe boo xam ne nii dana mën a tontu maanaam aspiration yi nga xam moom la am maanaam jubluwaay yi nga xam moom la am ndax boo xoolee ñi ko wër rek ni mu leen formé da nga ci mën a sukkandiku ba gëm ne kii kat bu nu ko jiitee ëllëg mën naa formé équipe boo xam ne nii fañ bëgg mu dem fa dana fa mën a dem. war na noo xoole ndax am na confiance ci boppam loolu da nga koy xam ci nit ki bu taxawee sa kanam nit bu taxawee sa kanam rek boo ko xoolee te xam nit baax tuuti da nga mën a xam ba xam kii wóolu na boppam wala wóoluwut boppam te kilifa dafa war a am confiance ci boppam waxuñ gëm sa bopp waaye wóolu sa bopp la ñu da ngay wóolu sa bopp waaye gëm sa bopp mooy nit koo xam ne jàpp na ne moom donc mooy gis dëgg wóolu sa bopp na mooy da ngay gëm ne man li ma gëm wala boog li ma nekk gëm naa ne lu baax la te gëm naa ne mën naa koo wëyal keneen nag mën naa am leneen moom it mën na caa dem noonu kon kit ki am confiance ci boppam nañ koy xool ci moom loolu nag ay comportement am ci nga koy xal ci ni muy doxee ak ni muy jëfee da nga ko cay xal ndax moom bu amee kóolute ci boppam mooy tax ñi jiital am kóolute ci moom waaye nit bu amul confiance ci boppam keneen du mën am confiance ci boppam léeg-léeg itam nit bu ñëwee toog sa kanam di dagaan say kàddu sa kàddu war ngaa mën a xool xar kanamam ban façon xar kanam la amee nit ñaare da ngaa gis koo xam xar kanam bu ubbi ko ñaare nit bu xar kanam bu ubbi ko ñaare dafay tegtale ne biiram leer na waaye nit bu xar kanamam ñëggee li jëpp dafay tegtale ne biiram ay lëndëm lëndëm moo ci bari ndax baraana ko gis koo xam ne xar kanam dafay ñëgg la muy nëbb lépp mooy complexe bu ne ci biiram moom lay nëbb ci xar kanam boobu moo tax ki dàq kaf te kaf ga muy kaf lépp nekk lépp lu dëggu nekk lépp loo xam message la boo xam da koy jàll ci biir kaf gi kooka mën naa am moom la ñuy gën a wóolu ci ki nga xam dafay jàpp ne moom dafa war a tëj xar kanamam war koo ñëggal ba tax nit ñi war koo mën a jàpp moo tax candidat bi nga xam ne nii la muy joxe message am ñu joxe message am daf ciy dugal kàddu yoo xam day mel ni dafay reetaanlu waaye nag message day jàllale waaye ci biir xar kanamam dafay leer nañ ba nga jàpp ne boo amul xel da ngay jàpp ndaa ñàkk fayda fekk ne kooku mooy ki am confiance ci boppam kon kooku tam war na ko mën a xool ci mbiram nit ku simple tam noonu mu simple tam ay solutions yu simple daf ko fi mën a am maanaam te ku nekk xam na ne nit ku la gën a simple mën na laa gën a am solution yu gën a simple ci xam jafe-jafe askan kooku loolu war nga ko mën a xool ci comme personnalité nit ki mën nga ko xool jàng ci moom lu baree bari war na noo mën a xool tam ki tax ko suñu kanam naka la ñuy xoole ñun ndax dafa woyofal boppam wala dafa diisal boppam ku woyof mooy ki nga xam ne nii day nangu ku ko critiquer nit bu fekkee ne nagul kenn ku ko critiquer rek jàppal ne duñ kii ñu war a tànn ndax ni nga jiitee mbooloo mi nga jiite ëppoo leen xam-xam dàqoo leen a jàng gënoo leen ëppoo leenum xel xëy na njiit daa mënta ñàkk te kenn lay doon ñu jiital kon jàppal ne ni nga mën a gisee mbooloo mi ni sa gannaaw noonu lañ mën a amee gis-gis nga war leen koo nangul kon war na nga am woyof bu toll ne mën leen a déglu te nangu seeni xalaat Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu bi ñu ko falee mu nekk xalifatul muslimin ñëpp ko nekk lam njëkk a wax mooy ne xat wullitu aleykum wala su bi xayrin minkum dañ ma jiite seen kanam waaye gënuma leen ne su ma jaaree yoon na ngeen ma jàppale su ma juumee na ngeen ma jibbanti kon gëm na ne moom kenn la ci biir mbooloo mi kon dangaa ne ci kanam jàppal ne kenn nga ci biir mbooloo mi kon war nga am woyof bu toll ne mën a déglu ñëpp nangu critique kiy jógee ci équipe bi nga xam ñoom nga àndal waaye critique yi nga xam ne nii mooy jógee ci mbooloo mi nga xam ñoo ne sa gannaaw kon woyof danañ ko xool ci nit loolu tam lu ñu mën a xam la ci candidat bi nga xam moo taxaw sa kanam loolu it nag yaa ngi koy li cëpp yaa ngi koy xam ci ni muy communiquer ak façon yi muy wax ak façon ni muy doxee ak ni muy toog lépp da nga koy xool
mën cee jànge lu baree bari. ñu gis li ñuy wax humanité war nañ koo mën a jànge ci moom. nit ku am humanité mooy koo xam ne nii dafay am nite nag mooy nga mën a xàmmee nit ñi ku nekk cër bi nga ko war a jox nga mën ko koo jox te du yàq sab cër yow dara. mooy nit mooy nga xam ne ay nit ngay jëflante wu ak i bàyyi. moo tax léeg-léeg ci misaal dañuy wax ne boo doon sàmm téeméeri xar mën ngaa yor wenn yet waaye boo amoon téeméeri nit ku nekk na ngay doxaleek moom nit kenn du ko sàmmi yet waaye da ngay am nooy doxaleek moom. kon façon doxalin yu baree bari moom nga war a am waroo jàpp ne benn yoon rek ci laa war a jaar ci coxarte ci laa war a jaar ngir am li ma bëgg waaye am na koo xam ne nii da ngay sévère door a mën a jëflanteeg moom am koo xam da ngay nooyal door a mën a jëflanteeg moom. Muawiya ibn Abi Sufyaan daf cee jàngale woon lu am solo daf ne woon man de li dox sama digg ak nit ñi bu fekkoon ne benn kawar la ñoom seen kawar day gudd moo tax mu joxe ci misaal mu ne bu fekkoon benn kawar la kenn téye fële ma téye fii fas naa yéene kawar boobu dagg mu ñu ne kon noo koy def mu ne su xëccee damay bàyyi su bàyyee ma xëcc. moo tax humanité nite mooy boo ànd ak nit ñi jiite leen bu ñu xëccee da ngay bàyyi mu yolom bu ñu yolomalee nga xëcc kon doo taral wéy ci waaye itam doo yolomal rek di wéy kon mooy léeg-léeg bu sévère jotee da nga sévère waaye itam bu woyofal jotee nga woyofal kon yooyu yenn la ci nga xam ne mën nañ koo xool ci ki ñuy tànn ngir mën caa sukkandiku ngir mën a tànn. xëy na nag ëllëg ak si biir nag njiit li ñu am ak niñ bëgg mu mel ko loola mën nañ cee joxe ay bind ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Sëriñ Tuubaa bu ñuy waxtaane njiit sëñ bi wax na ko léegi njiit ay façon yu bari la njiit ci politique dana am njiit ci diine dana am njiit ci aada ak cosaan dana am njiit ci leneen alal sax njiit dañ ci jiite waaye ci njiit lu mel na mu war a mel mën nañ cee joxe exemple Sëriñ Tuubaa ci ay tomb yoo xam ne nii danañ ci tudd yenn tomb bi jiitu mooy njiit dafa war a am gis-gis bu xóot vision bu claire bu xóot moom la war a am. Sëñ Tuubaa nag yaakaar naa gis-gisam bu xóot moo ko may mu gañe ay nooram sëñ bi mu jàngamarloog tubaab yi gis-gisam bu xóot moo tax mu mën a génn ci tubaab yi moo tax it mu mën a tànn ban yoon lay jaar moo gën a méngoog yoon yu mën a jaar ba mën a jàmmarloog tubaab yi. xam ngeen ne sëñ bi mu ñëwee gis-gisam moo ko may mu xam ne yor ngànnaay di xeexal tubaab yi du solution mu ne kon naa tànn weneen yoon moo tax ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa mu ne kon naa tànn defar nit ñi yar leen njëkk leen ci xel yi ak ci xol yi bu ko defee ëllëg li ma bëgg ci ñoom danaa ko mën a am. kon sëñ bi vision bu xóot moo ko may mu gis ne ñaari ngànnaay bu ñu tolloowul jàmmarloo bi du mën a sotti nit bu fekkee dafa yor fetal wala ci misaal mu yor avion wala char de combat yow nga yor ay xepp ak jaasi ne damay jàmmarloo moom boo ca faatoo wax dëgg yàlla duñ jàpp ne nag duñ jiyaar ndax ngànnaay yi tolluñ kon maanaam stratégie de guerre la maanaam da ngay xool combat bu nekk wan yoon laa war a mën a jaar ba gagné combat sëñ bi nag bi mu gisee tubaab bi xam ne ñii ngànnaay yi yor par rapport ñun ngànnaay yi yor méngoowuñ te moo ne ñi tànnoon ngànnaay ñi jëpp tubaab bi dañu leen faagaagal ñenn ñi sa borom soppam ci ñoom na mu bëgg moo tax sëñ bi gis-gisam bu xóot moo ko may mu ne naa tànn weneen yoon woo xam ne nii du bokk ak jàmmaarloo tubaab yi ci ngànnaay moo tax mu tànn weneen yoon woowa gis nañ ne moo gën a efficace fuuf weneen yoon bi nga xam ne nii moom la ñu leen di jaaral mooy mu jihaad ci jàngale ak yar moo tax étape bu nekk kilifa day xam ne étape bu nekk dafa am lu mu laaj lam laaj nag nga jox ko loolu mooy fondement wala mooy fondation mooy socle bi nga xam ne nii wala mooy pilier bi nga xam ne nii maanaam njiit lu am lu réussir ci lay mën a sukkandiku bu mën a jàng kon sëñ bi jàngale ne kon njiit ña ngay séntu ci moom vision bu xóot bu sori waaye nit koo xam daanaka li ciy tànkam dong lay gis kooku du tax ñuy wax njiit di tax ñuy wax danañ bëgg itam mu nekk ku am équilibre personnalité mu nekk personnalité bu équilibré mooy ne bu fekkee da nga nekk ci kanam mbooloo mi situation rek dafay ñëw boo xam bu amul équilibre rek da nga perdre contrôle te bis boo perdre le contrôle rek mbooloo mi dafay daal di jaxasoo moo tax sëñ bi jàmmarloom tubaab bi bu ñu ci delsee dañuy gis ne li mu doon tartar ak li muy métti métti mësta tàqali ko ak sagom benn yoon lu situation critique dana fexe ba am équilibre bu mën a mën na xew ba mën a jaar fi mu war a jaar ba jaar loolu itam dañ koy séentu ci kilifa gi ñuy fal ëllëg incha allah wala ba bu ñëw mooy ne yor mbooloo lu jafe la situation yi jafe dafay ñëw yow mi nekk ci kanam mbooloo yi nag boo équilibré wul mbooloo mi dañu mën a am équilibre moo tax kilifa du gaaw a affolé du gaaw a énervé du gaaw a xët maanaam day nekk di koo xam dafay ànd ak xelam dal
lu situation rëy rëy ak lu mu jafe-jafe dana amuk dal nga mën koo rek loolu nag gis nañ ko ci sëñ bi digg mag tubaab bi metti woon na lool jafe woon na lool waaye ak dalam moo ko may li ñuy wax saalit def ko ci benn yoon. war naa nekk koo xam ni itam dafay am compétence ci jëflanteeg nit ñi ñun xëy na sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu des léeg-léeg duñ ko mën a dégg dañ ko war a dégg ndax dañ koy def yàlla dañ koy yàllaale ba lépp lu mu def dañuy jàpp ne moom bokk du jëfi nit waaye bu ñu doon xool côté humain bi ci sëñ Tuubaa ci lañ ciy gën a mën a jariñ mooy ne sëñ bi li muy jëfandikoo xelam bari na lool sax ñu bare ba dañ ko bàyyi xel nag waaye ku daan jëfandikoo xelam la ci barab yu baree ba boo demee ci xasidat Nuuru Daarayni da ngay dégg mu naan la wahab liyal yawma kamaal al aql wa zid bi aqli dahra ahla naql dafay ñaan suñu borom ne ko tey nag ma may xel mu mat sëkk kon kooku xam na ne xel am na cër ci jëflante waaye lam ci yokk moo ëpp solo mu ne ko sama xel mii nag na nga ko yokkal ñi nga xam dañoo gëm ne texte rek mooy dox kilifa bu ñu la falee nga nekk njiit du caagee nu texte yi rek ci lay tënk léeg-léeg da ngay teg texte fële xool humanité xool social mu door a mën a jàll moo tax sëñ bi ku daan jëfandikoo xelam la ni mu daan jëflante ak nit ñi te loolu sax moo ko may nit ñëpp topp ci gannaaw ñëpp nangul ko loolu bokk na ci li ko mayoon mooy jëfandikoo bu ñu daan jëflante ci wàllu ak nite di ko jëflante ak nit ñi fi mu nekk nii ñun ñëpp ku nekk sa maam am nga xissa bu muy nett ci sëñ bi boo xam da nga jàpp ne moom dong la sëñ bi fonkoon nga gis ni loolu dafay am lu muy tegtal ci nit ki lu ngay loo ko yilif nga jox ko cër bi nga ko war a jox loolu dana tax nangu gi mu lay nangul ëpp solo loolu nag tegtal la ci ne sëñ bi kon daana jëfandikoo xel beneen bi ci topp mooy net lii ñu net li sëñ bari na lool waaye déggaguñ fenn fu ñu net lee ne diw sàngam ba mu defee nangam keroog dóor yi ko sëñ bi dóor déggaguñ ko wala ñu def koo tëjlu wala ñu def ko jéngul wala ñu def ko yu metti yu mel noonu dégguñ sëñ bi daan def leen di noonu ak nit te moo ne de mbooloo toppoon ci gannaaw di juum te léegi sax def njuumte yu garaaw waaye ku ci juum dan la jubbanti ci am xel ba nga teguwaat ci yoon loolu defe naa ne lu mat a jàng la mbooloo boo ko jiitee lu nekkee ni ci biir mbooloo façon melokaan yi nekk itam daf ciy nekk kon nag yow mi ci kanam yaa war a am mat bu mat sëkk ak compétence bu mat sëkk jëflante nit ba ku nekk nga xam fa nga koy jaar bala nga bëgg ci moom nga am ko ci moom moo tax yéen salaam suñu borom waxoon na ko walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlik nit ñi moom fekk nag leen jaay tàng xol rek nga jàpp ne rek maanaam daal force laay dox ci yéen boo geesoo doo gis teen kon nag mu ne fa'fu anhum kon da ngay am tolérance am xajoo di leen jégal di leen muñal ba noppi di diisoo ak ñoom bu ko defee boo geesoo da nga gis mbooloo seg na loolu la sëñ waxaat keneen ne wa hassinil xuluqa li kulli nnaas wa bi tawaddud ilayhim tuhba wa layyinil qawla li kulli nnaas fa innahu min chiyamil akyaas nee na fexeel ba am jikko ju baax di ci jëflanteeg mboolem nit ñi neel fexe ba foo toll di wan luy tax nit ñi sopp la boo ko defee nit ñi dañ lay sopp nee na fexeel ba sa kàddu sa digg nit ñi nay nooy kàddu gi nay nooy donte nag nay dëggu waaye nay nooy nee na loolu mooy màndargam gaa yi muus gaa yi yooyu noonu lañ jëm kon kilifa danañ séntu ci moom am compétence jëflanteeg nit ñi ni ko sëñ bi jàngalee danañ séntu ni tam muy koo xam ne nii dafay mën a maîtriser situation mooy dana fexe ba mbir mi du ko rëcc fu mën di toll rek mbir mi du ko rëcc moom day nekk day dominer yëf yi léeg-léegi nag mbir dafay déborder lu koy déborder mooy kilifa gi jiite moo dem ba amatul maîtrise ci situation bi sëñ bi nag bu ñu xoolee ni mu maîtriser woon diggam ak tubaab yi moo ko mayoon dara mësta déborder yëf yi li muy yàgg-yàgg fanweeri at ak ñett waaye mësta am benn débordement ndax lépp moo ko maîtriser woon boppam téyel ko boppam di ko saytul boppam bàyyiwul dara di déborder di rëcc ci diggam ak gaa yi ñaare tam ñim daan doxal diggam ak tubaab yi itam bëriwuñ fi mu nekk nii mag ñi lañ doon bari boo ko doon lim benn wala ñett ñooy ñi nga xam sëñ bi mas leen a togg mission dëgg-dëgg ñu dem doxal ko ci tubaab yi ñi ci des ñëpp sëñ bi daawu leen dugal ci diggam ak tubaab yi kon sëñ bi dafa téyeloon situation boppam maîtriser ko boppam loolu ni kilifa gu nekk moom dañuy xaar ci yow réew dañ la ko dénk réew mi yaa ko war a yoroo sa bopp bu ko dénkaane bu ko teg ci ay loxo mbooloo mi dañ la ko dénk bul dénkaane mbooloo mi yaa leen war a saytu sa bopp maîtriser la sa bopp kon xëy na mënul ñàkk léeg-léeg nga am koo sant waaye lu néew néew doon kon ki ñuy séntu ëllëg ne war naa mën a jiite mbooloo mi te jiite gi nekk nam war a mel danañ séntu mu nit koo xam ne nii dafay am maîtrise ci situation bi mën a fexe tam ba du ko rëcc ba du débar ci ay loxo bëgg nañ tam mu nit koo xam ne nii day xam nit ñi bu baax
ban façon nit moom laay jox nangam ban façon nit laay waxal ci moom mooy nga xam nit ñi psychologiquement nga xam leen sociologiquement tam nga xam leen ku nekk nga xam mooy kan fan la amee compétence fan la amee défaillance maanaam kii fan la mane ak fan la tëlee loolu sëñ bi daf cee joxe leçon bu am solo mooy sëñ bi ñi ko toppoon mbooloo lañ waaye dafa séddale woon mission yi ku nekk mën la lii ngay def te ku nekk lam lay def loo jox na la ci façon boo xam ne nii jàpp nga ne loo ca def maanaam mooy doon sa faju aaju am na koo xam daf ko ñëw deel jàngale kii mu ne ko deel féetewoo maanaam liggéey mbay mi kii mu di ko am na ñoo sax mu root dong leen def loo rooti ndaal leen doon def loo te moo ne ku nekk joxoon na la cër ba nga gis ne yow rooti ndaal yi ngay def gis nga ne moom kenn ëppalewul ak cër ci sëñ bi kon ku nekk nga xam ni nga koy joxe situation ak fan ko koy dénke ak la nga ko cay tant loolu defe naa ne kilifa war na koo xam mooy nooy séddale rôle yi ku nekk nga gis compétence bi ne ci moom nga jox ko fam mënewut nga bañ ko joxe loolu defe naa ne lu am solo la ci kuy jiite mbooloo loolu nag la koy may mooy nga xam nit ñi xàmmee leen ci côté xel ak xalaat waaye xàmmee leen ci seeni mbatit xàmmee leen seen démb ak seen bërki démb kon daal yenn ngi noonu yoo xam ne ni jàpp nañ ne war nañ koo mën a séentu ci ki nga xamoon nañuy tànn ëllëg waaye itam mën nekk yóbbal ci nga xam ne nii booy tànn mën ngaa bàyyi melokaan yi koo ko gis ci moom nag xëy na yépp mënoo koo gisandoo waaye koo gis ci moom la not jàpp ne kooku boo ko tànnee yow sa jaan wàcc waxoon naa léegi nag ne li ñu mën mooy ñun ci kaw lañ xam nit mënoo xam biiram kon ni muy doxe ci kaw moom ngay natt boo ko defee yow sa jaan wàcc ne boo ko nattee ëllëg mu jox la li nga doon séentu alhamdulilah bu la ko joxu tam am nga sañ-sañ ëllëg bu ñuy woote nga xool keneen koo gis na ni moo la gën a jox melokaan yooyu nga jëm ci kooku kon daal situation bi noonu la demee kon daal réew maa ngi noonu ñu toll situation boo xam ne nii nag ci wàllum politique Sénégal jaxasoo na loolu te it képp koo xam ne nii jàpp nga ne am nga noblesse tuuti sa biir mën naa am politique bu la neex ndax niñ koy def yàq baat bi di ko pratiquer ci façon boo xam ne nii ku am mbaax dara dootoo ko bëgg ñu am ay nit yoo xam dañuy wax politique lañu def te amuñu méthode bu leer nañ amuñu idéologie bu leer nañ amuñu projet de société bu ñuy présenté am na ñoom ñoo xam sax la ñuy def boo leen laa leen dëgg-dëgg duñ ko xam waaye nag loolu li ñu war a laaj suñu bopp mooy ndax ñooñu seen melokaan yooyu ñu mel ndax daa war a tax ñun ñëpp ñu wan gannaaw politique ne kenn dootu ko def am nañu war a def kon tontu li mooy ne nit ñu baax ñi waru ñëw wan gannaaw politique wala kay li ñu war kay mooy ñu delloosiwaat baat ci cosaan li leeralaat ko nit ñi ba mu leer seen bopp bu ko defee ñu jéem leen cee jóow ñu jëm caa tegu loolu mooy mbir mi waaye bàyyee leen di moom du xel du xalaat misaal mi ciy faral joxe mooy am na benn waay bi ñuy nettali koo xam nee nañ dafa nekkoon nit koo xam daal du bokk dafa siis daal maanaam du bokk ñoom nee nañ bu ñu ko tegalee bool mu gis mbooloo mi bari day jékki-jékki jël lu salte def ko ci bool bi bu ko defee mbooloo mépp daal jóg bàyyee ko bool bi moom daal fay wéet ak bool bi di ca xew dafa mel ni suñu politiciens yi ñoom la ñuy doxaleeg nitu diine dañoo jàpp baat bi taxal ko taxal ba kenn ku baax bëggatu ko ñoom ñu bëgg leen ko bàyyi ñoom ñu fuuyoo buñ ko fuuyoo nag ñoom lañ cee def ëllëg si biir ñun daf ñuy engagé moo tax tey ñoom dañuy gëmloo ne nitu diine ngeen nitu diine def politique bu ko defee sax taxal ko ba mu tax lépp ñun ñu bàyyi leen bu ñu ko bàyyee nag ëllëg si biir ñoom lépp luñ ci def ñun ñi daf ñuy engagé tey képp kuñ fi fal ëllëg taxawaay ba nga am ci diine taxawaay ba nga am ci askan wi taxawaay ba nga am ci liñ la dégg dafay ñëwaat ci suñu kaw ñun ñi kon nag taxaw gi di seetaan genn kilifa diine amul sañ-sañ bu toll noonu kon li jot kay mooy kilifa diine yi delloosiwaat démb ak bërki démb waxaat nit ñi fan lañu war a teg seen tànk te teg ko ci loo xam dafay jariñ mbooloo mi ci dëgg ak lu leer nañ kon jàpp naa li jot sëkk mooy ñu xam ne réew mi ñëpp képp koo xam ne nii ci réew mi nga dëkk yaa xam citoyen simple wala kilifa diine yi war ngaa xam ne mbirum diine yi wala boog mbirum réew mi mbirum ñëpp la kon waruñu ko bàyyee ay nit yoo xam ne nii ñoom joxuñu benn xiima dañ naan yeey analphabète ngeen mooy xamu leen dara jàngu leen da ngeen a sous-développé xamu leen dara da ngeen a war a génn ci dundinu askan wi bàyyee ñu ko ñëw loolu la ñu bëgg a jàppe tey boo déggee ñu nitu daara di xas suñ daara wala boog nit daara naañ waruñoo laaj réew mi ndax dañoo gëm ne ñun tolloowuñu ak ñoom loolu nag ñu defe naa ne ñun ñi ay nitu daara waruñu ko nangu wala boog bu ñu ko nangoo rek ñu ngi wàcc suñu daraja ëllëg te loolu ëllëg si biir suñu kaw lay dalaat kon ñoo ngi sant di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaye it mu wax ci li nga xam ne nii mooy politique
ak ay domaine am ak yan façon politique moo am, waaye it mu leeral lu am solo te mooy baat bi yàq gi nga xam ne nii yàq nañ ko baat bi. loolu nag du politique kese, maanaam nit ki lu mu bëgg a salteel lu ne day fexe ba baat ba mu détourné ko ci maanaam li ñuy firi. tey jii buñ tegoon fii ab taabul bi ñu bañ koo tuddee taabul waaye ñu koy tuddee gaynde, boo yebalee nit ne ko indil ma taabul bi mën naa am tiitaange ku ko jàpp, te pourtant taabal rek nga ko yónni, waaye tur wi ñu soppi di ko woowee gaynde moo tax ba boo ko yónnee taabal ji sax moom mu xaw a am tiitaange ci moom. kon ab baat nit ñi buñ ko bëggee soppi dañuy fexe ba yàq maanaa ko ba firee ko leneen. moo tax dangay gis mboolem lu yàqu ci àdduna li ñu jiitu mooy baat yi lañ njëkk a yàq ba noppi. dañoo jël ñoo xam ne du ñu ay borom xam-xam ñu def leen borom xam-xam, jël ñoo xam ne du ñu ay politiciens ñu tuddi leen ay politiciens, jël ñoo xam ne jiite wuñ ñu tuddi leen ay njiit. kon ab baat bés bu yàqoo dafay yàqaale maanaa bi, te it ñi nga xam ne ñoo yàq baat bi ñu yeewu lañ, ndax xam nañ ne baat bi buñ ko yàqee comme ni ko Sëñ Fallu waxee, nit ki bu amee dara ci ak noblesse da leen koy fal bàyyee, ndax danaa lii kat du ma ko def. te pourtant loola day mën naa am amul benn danger, waaye baat bi yàq gi ñu ko yàq ba mbooloo mi ci seen muxayyala ci seen imagination ñu jàpp ne baat bii kat baaxatul, te fekk baat ba kat ca cosaan lu baax la. kon Sëñ Fallu leeral na loolu, waaye it waxaat ne lan mooy position diine ci ki nga xam ne nii day tànn ak ci ki ñuy tànn. mu nekk nag tomb bu am solo boo xam ne Sëñ Fallu leeral na ko te ñu baree bari di ko moytu, ndax ab jullit amut lu muy def ci àddunaam te du ci jiital diineem, ndax lu mën a doon ci àddunaam lam bëgg mu gën koo bañ a rëcc mooy diineem. dañuy wax ni nit ñett la am: ab deram, alalam ak diineem. doomu aadama bu ñu koy dàq ji li muy njëkk a sànni mooy ab deram. ab deram mën naa yàqu, nit ñi wax ca lu ne, ba tey da koy muñ. bu demee ba dese ñaari muy diineem ak alalam, buñ ko dàq jiwaatee ba mu sës mu sànni alalam ngir mucc. te misaal bi ci gën a fés mooy Suhaybu Ruumi radiyallahu anhu, ba muy gàddaay yéefari Màkka ya topp ko, ñu ne ko mooy leen yéen de xam naa ne alal ngeen bëgg, waaye est-ce que du ma leen wax fu ma denc sama xaalis bu ngeen dëppee Màkka ngeen jël ko. ñu ne ko waaw, boo ñu waxee foo denc sa xaalis bi moom ñu dëpp wax leen fu mu denc xaalisam. ba mu daal sa yéen sansam da ne ko rabihal bay'u yaa Aba Yaxya, maanaam la nga doon jaay de am nga ci bénéfice, yàlla jënd na ko. kon nit ki day sànni alalam bu fekkee moo fa sës, waaye diineem nag moom lu mën a xew du ko sànni, moom da koy faatuwaale rek. kon nag ab jullit moo xam ki ñuy tànn moo xam kiy tànn mënut a sóoraale lu gën a kawe diineem. doomu aadama mënut a tànn koo xam ne nii day doyal ak diineem, ndax nit ki ngay tànn li nga bëgg moom it defaral la sa dund, te yow sa dund bu sa diine yàqoo sa dund amatul njariñ. kon nit ki faaw mu xool tamit ki muy tànn naka la gisee diine, waaye it mu wax ci nitug diine comme ni nga ko leeralee sax nitug diine ak politique, waaye it mu xam leen ban responsabilité la nitug diine am ci politique. waaye it mu wax lu am solo mooy ki nga xam ni nii day tànn, nga xam ne moom citoyen ordinaire lañ koy tuddee, kooku bu juumee mën naa bañ a am problème, ndaxte ak njuumtam moom la engagé. mu wuute nag ak koo xam ne nii nag ak njuumteem mbooloo lay engagé. moo tax ñuy wax ne zallatul aalimi zallatul aalam, maanaam ab borom xam-xam bu juumee daanaka adduna bépp lay àndal juum ak ñoom. looloo waral tey ab borom xam-xam bu defee bu baxsoo ci am masala daal di wax ne masala bi kat lii laa ci xalaat, dañuy wax ne balaa mu ko wax na ko xool bu baax a baax, ndax waxam joojakat dana waral ñu bari ñoo xam ne ci la ñuy topp. ndax tey bëri na ñoo xam ne bu diw ne woon diw moo baax kat ñoom dootuñ ci xalaat, dañuy jàpp ne diw mii moo baax, te ñoom it ñoo nekk ci dëgg. parce que bu fekkee nit ki da nga koo xam ci ak mbaax, xam ko ci ak sell, xam ko ci ragal yàlla, xam ko ci doylu, bu ne laa diw mii moo baax mënoo def loolu gëm ne diw mii mu wax ne baax na kat baax na. waaye nag yow miy wax ne diw mii moo baax war ngaa fexe ba booy wax nga xam ne est-ce que diw mii moo baax wala déet. waaye it mu leeral ci doomu aadama bi ak fonkam diine moom ki ñuy tànn, ñu wax ne loolu mënta ñàkk ci ki ñuy tànn. li ko waral mooy dañuy wax ni nit ki contrat bi mu am ak yàlla bu fekkee mënu koo respecté, bu fekkee yow nit ki da ngaa bëgg mu respecté contrat bi la lié ak moom da ngay nax sa bopp. ndax yàlla mooy ki nga xam ne moo mën a contrôler lépp, te tëkku yi mu tëkku jaam bi nga xam ne nii daf koy mooy nit mënut a joxe menace bu gën a kawe boobu.
menaces yooyu nag bu fekkee nit ki mën na koo défier kon mën naa défier leneen lu mën a doon waaye it nit ki nga xam da nga koy tànn te muy bàyyi xel yàlla ci boppam kooku mënees naa rafet ci moom njort ndax yàlla rek mooy ki mën a contrôler lépp ndax doomu aadama bu nekk am na fooy wéet foo xam ne nii kenn mënu la faa contrôler ku dul yàlla kon nit ki bu fekkee mi ngi bàyyi xel yàlla ci li muy def kooka mënees na koo tànn ñu bari nag boo leen waxee dañ naan la déedéet ñun tànnuñ ñu dug diine ñun xam nañ ne tànnuñ ñu dug diine waaye nag bëgguñoo tànn it koo xam ne amul diine parce que tey jii ba ci boo jëlee dëkk yu mag yi ci àdduna bi yëpp seeni njiit am nañ ay delluwaayu diine moo xam ñu nekk ay julit moo xam ñu nekk ay yéefar tey boo jëlee réew mi gën a mag muy Amérique ña nga xam ne nii ñooy ña fa ëpp doole muy ñi nga xam ne ñoo topp diine yi Isa ibn Maryam di ñuy tuddee ay chrétien dañoo am spécial ñu ñuy sànnil seen carte parce que dañoo gëm ne ñooña ñooy défendre seen diine ñoom am na ñoo xam ne leen di sànnil seen carte ndax ne ñoom kat li ñu tuddee avortement dañ koy bañ seen diine da koy bañ kon képp ku ñëw alaamal avortement yow dañ lay sànnil sa carte lu tax parce que ñoom yow yaay défendre seen diine kon diine mënut a ñàkk ci ki ñuy tànn waaye Sëriñ Fall leeral na relation bi nga xam ne ki ñuy tànn war na koo am ak alal te ndax ki ñuy tànn relation bi ma am ak alal ci la ñuy xam ndax alal yi mbooloo mi ñu koy jox dana ko teg ci yoon am déet ndax ki ñuy tànn lenn lañ koy doyee mooy daa am lu ñëpp bokk ñu ne ko yow kat dañoo bëgg dañ la koo bëgg a dénk buñ la ko dénkee nag dañoo bëgg nga xool fi mu war a dem nga dugal ko fa te nga bañ a xool yow fi la neex nga dugal ko fa loolu dong mooy ak ndénkaane loolu mooy waral ki ñuy dénk di am doole maanaam mbooloo mépp ñoo dajale seen doole jox ko léegi nag kooku nag war nañoo xam ndax buñ ko dénkee alal ci ndax daf koy dugal fi mbooloo mi bëgg wala daf koy dugal moom fi mu bëgg naka lañ ko mën a xamee mooy dañuy xool li weesu ndax lii ñëw ëllëg yàlla rek moo ko xam doomu aadama dëng na ba ci yàgg mu jub na ba ci yàgg mu dëng waaye nag li ñu mën a xam ñun mooy dañuy xool ndax diw mii kat expérience am bi weesu naka la ci doxee buñ nee diw mii kat jub na woon ñu ne ah kon kat mënees na ko dénk ëllëg yawmal qiyaam yàlla nañu yéen kat diw ba ngeen ko dénkee daal luubal àll ja lu tax ngeen dénk ko ñu ne ko ah ñun kat diw dañoo gisoon ne kat wax dëgg yàlla ku jub la woon waaye dañ koo dénk mu soppi ko Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba ko Aboubacar di jox xilaafa gi leetal ba Aboubacar bind dafa bind ca suuf daal ne Omar nag lii ma wax moom laa xam ci moom bu soppi koo ëllëg nag diggam ak boromam la waaye man lii ma wax moom laa xam ci moom waaye it mu leeral ne ki ñuy tànn war naa nekk alqawiyul amin maanaam koo xam ne ni ku am kàttan la ku am sens de responsabilité la koo xam ne nii bu jëlee décision dana ko nangu assumé la ndax alquranul karim bi muy melal Moussa ci ne alqawi la ko indi mooy Moussa dafa fekk ñaari soxna di doomi yonent yàlla Shuaybu di root xajaluñ leen ca biir teen ba mu fexe bañ root mooy ca walammaa warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun wa wajada min duunihim imra'atayni tazuudaan qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ar-ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa kon kooka ku am kàttan la waaye nag ku wóor la ndax ba mu leen ko defee ba pare chantage leen ndax day na may ñu ndox ba noppi summa tawalla ila dhill daal di dem toog nag jàpp boppam daal di bàyyee yàlla boppam daal ne ko rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir waaye nag al amin gi bokk na ci it mooy ba muy ànd ak ñaari soxna yee ñuy dem da leen a jiitu ci niñ koy nettalee ba bu ñu agsee fu ñu war a jàdd benn soxna sa day sànni la nga xam ne nii mooy aw xeer ci fi ñu war a jàdd moom tamit mu jàdd moo war yàlla ne fa jaatu ihdaahuma tamshi ala istixyaa ba mu ñëwee di ko wax waajuram dane ko istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin te loola qawiyul amin googa moo ko may yàlla def ko mu nekk ab yonent ca falamma qada Muusaa al-ajala wa saara bi ahlihi ba fa qissa ba yam kon loola mooy alqawiyul amin kon ki ñuy tànn war nañoo xam ndax moom fi'lan am na kattanu jiiti am ngir ndax doomu aadama mën naa baax lool am xam-xam lool jub lool waaye nag yàlla du ko may kattanu jiite kon war nañoo xool ndax kooku am na kattanu jiite wala déet waaye it mu wax lu am solo mooy maanaam ki nga xam ne moom la ñuy tànn ban équipe la composé maanaam ñan lay diisoon ndax nit kuy jël décision moom rek amul Sëñ Abdou Lahad daana wax ne du ma wax du ma juum waaye nag su ma juumee ñu bari juum te it kilifa noonu lay mel kilifa gu nekk balaa moo jël décision dana ci waxtaan ak ñu baree bari léegi nag faaw ñu xam ki ñuy tànn ñun moom ñan lay waxtaanal ndax ña muy waxtaanal rek lañ koy wax lay ñooña lay def loola lay def. waaye it wax na lu am solo mooy ki ñuy tànn fan la ñu teg
ndax moom daf ñoo jàppe ci boppam nga xam ne daf ñoo jàppe ay nawle wala daf ñoo jàppe koo xam ne moo ñu supérieur koo xam ne dafa bëgg a ñëw xettali ñu dimbali ñu ndax doomu aadama bu fekkee daf laa jàppe nawleem kooka dana la nawloo dana fexe ba la muy def jëme ko ci yow mu bàyyi xel ndax yaa ngi ciy jariñu wala yaa ngi ciy lool waaye bu fekkee koo xam ne nawloowu la nag day fexe rek ba maanaam li mu bëgg a def lay def waaye it mu joxe misaal ci Serigne Touba ak xalaatiin bu leer bi nga xam ne nii amoon na ko ci ñi mu daan jëflanteel fexe ba ñàkkul contrôle benn yoon daan bàyyi xel ñi muy jëflanteel muy ay yéefal yoo xam ne dañoo jàpp ne diine Isa ibn Maryam la ñu topp waaye nag mu ràññit leen ñoom xam ne chrétien yi ñoom dañoo am waaye Isa am moo tax mu bind fuste bi darfil xasanaat ngir wane ne la ko jotaleeg tubaab yi yàqul diggam ak Isa ibn Maryam ak yeneen yoo xam ne leeral na ko kon Serigne Fallou ñu ngi sant bu baax a baax yal na yàlla fay yiw di sant ñi doon teewlu ñëpp di ñaan yàlla mu nangul ñu suñu koor te yàlla jël réew mi jox ko ki nga xam ne ni moo gën ci réew mi yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam ne incha allah kilifa yi xam naa dañuy dog julli ndogu bu defee musóor yi seen xel mën a dal ñu gis jotaay bi ñu yaakaar ne maanaam duñ ko def waaye incha allah dañuy dog daal di julli daal di ndogu kon bu ko defee ñoo ngi sant nag bu baax média bi ko àndoon ñun felee ko ci waa Mouhalim Info ak Serigne ak Xidma TV ak team Bouchra TV ñëpp ñoo leen di sant bu baax ci taxawaay bi sant mbooloo mi boo àndoon ci liggéey bi yëpp di leen jox di daje ba alxames bi di ñëw incha allah kon day jox kàddu gi Cheikh Amadou Fadal mu tëj kàddu yi ci kàddu Serigne bi te Serigne bi ñaan ñu yeewee ko ba beneen yoon incha allah. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wa sallam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen dalal gan moom ci Naylul Maram jàkk yi Serigne Moustapha Massamba di jiital ci nuyoo bi Serigne Ahmadou di jël kàddu gi ci jëwrinam Serigne Cheikhouna Mbacké di joxe kàddu yoo xam ne mi ngi jóg ci Serigne Cheikhouna ñuy sant mbooloo mi nga xam ne teew nañ fi di sant mbokk yi ak dëkkandoo yi ak mbokki taalibe yi ci woote bi nga xam ne Serigne bi woote na ko bis bii ci dundal ko ci dundal ruu yi ci waxtu wii nii nga xam ne woote na ko mbooloo mi wuy si Serigne bi mu ngi leen di sant di leen gërëm di jiital ci kàddu gi Serigne Fallou Bichou mi nga xam ne moo amaloon contrat bi ànd ko Serigne Bassirou Mbacké ak mboolem membre yi ko àndal yëpp Serigne bi mu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant mbokk yi nga xam ne teew nañ fi bu ci tuddee seen xaalis bu bu baaxee tudd ci seen Abdou Baaxe Lo tudd ci soxna Oumy Mbacké bu yóbbaale jigéen ñi tudd ci mbokki magitaali bi nga xam teew nañ fi di seen xaalis fay ak sëñ Ousmane Gueye ak sëñ Ousmane si ak sëñ Ibrahima ak mbokki taali bi nga xam ne wuy si nañ sëñ bi nee na xelam dal na yaakaar na dooleeku na xolam mi seet na bu baax a baax ndax lii mooy li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy yaakaar bi mu amoon ci woote bis bi wuy suba te fas yéene jëlee ci loo xam ne danañ ko yóbbuloo mu doon loo xam ne day ab yóbbu lay doon bu ñuy dimbale ko faaw sëriñ bi daal mi ngi sant njaboot gi yëpp rawatina nag ñu bokkal ci Moustapha ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci kër gi ci mboolem bu mën a xew ñu ànd ko moom ci ànd ba gën a rafet di leen sant ci jàll bi ëddi yi ñu fi doon woote ngeen ànd ko mu ànd ba gën a rafet rawatina bis yi nga xam ne ñu ngi koy woote ngeen bàyyi seen yitte yi ak ni jamono xate waaye ngeen xam ne bis bi li ko ci war rek moo leen ci wax ngir dundal bis bi ak dundal pàcc bi nga xam ne sëriñ bi bàyyi woon na ko fi te mi pàcc suñu borom ñu war di ko taxawee comme ni ñu koy taxawee ci dëkk bi ci fépp sëñ bi daal nee na am na mbégte bu baax am kontaan am na yaakaar bu dollee ko am na xel bu dal ci njaboot bi ni ñu àndee ak moom ci li fi Serigne Moustapha bàyyi woon li fas yéene yëkkati ko taxawee ko ci taxawaay bu gën a mag ba mu àgg fu gën a kawe njom loolu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant ci turu Serigne Cheikhouna jëwrinam di ko teg ci loxo Serigne Mahmadan mu teg ko ci loxo njaboot gi fi teew yëpp di wax ne sëñ bi sant na leen gërëm na leen di ñaan ku fi ñëw jéego yi nga ñëw ak yi ngay delloo yàlla suñu borom def aw yiw Sëñ Fallu sëriñ bi mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm di ñaan suñu borom yokk sa xam-xam yokk sa kattan yokk la wér dolli la sutura waxtaan bi joxe nga ko ci ni mu gën a mate dégg nañ ko ñu ngi yàlla defal ñu ci ak dégg ak topp ku ci ne dana ci am lu mu ci jàngate lu baree bari dana ci jële ak yóbbal bu rëy boo xam dana ko yóbbu insha allah rabbi
ñu ngi lay sant ci turu Serigne Ahmadou ak Serigne Cheikhouna ak njabootu Serigne Moustapha Massamba gépp ci góor ak jigéen mag ak ndaw di wax ne seen xol seet na suñ xel dal na suñ yaakaar dooleeku na waxtaan bi ni joxe ko mu gën a kawe ni ñu ko yaakaare woon ni nga wax ëndee ko ci mu gën a rafet ci mu nañ ko fooge woon kon yàlla na ci yàlla dafa dégg ak topp Serigne bi daal sant na am na yaakaar bu doon am na xel bu doon ñu ngi sant njaboot bi dina gërëm kàddu yi nag lu ci dëng ci ñun la waaye xam naa ne wax a jafe ñu ngi leen di jégalu bu baax te di leen jégal Serigne bi daal am na xel bu daal am na xol bu féex ci sant mbooloo bépp nag ñu leen di sant bu baax ya rabbi bil mustafa mawtaimi mudari safium magi fil badi wal adai sa'altu rabbi khaliqal kawnayni Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma